asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi baaxoo ànd ak seen YouTube bi di Atu Diine ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ñu ngi leen di baalu àq ci weeru koor bi nga xamante ni moom lañ jógee di ñaan suñu borom lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko bu ñu ko nangulee ëllëg mu mën cee xool daan ñuy atte ci yërmandeem daan ñuy boole ci ñi nga xamante ni ñoom lay dugal aljana waaye jaarale leen ca portam boobu nga xamante ni da ko réserver spécialement pour ñi nga xamante ni ñoo ko daan wooral li nga xamante ni mooy ñoo ko daan woor ngir suñu borom subhanahu wa taala muy baabur rayyaan mbokk jullit ci weeru koor jeex na jàmm yàlla ibbeeku na mbokk jullit ci weeru koor jeex na jàmm yàlla du woon événement rek mbokk yi weeru koor jeex na ku nekk war na amaat batterie bu fees dell bu doon oto la ñu ne tey am na batterie bu bees tàq boo xamante ni dina ko mën a dawal lu sore loolu mooy kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun weeru koor dafa ñëwoon pour tàggatal ñu suñu yaram pour ñu gën a miin li nga xamante ni mooy jaamu yàlla kon weeru koor bu jeexee rek yaakaar naa ne dañoo war a gën a continuer gën a concentré wu ci li nga xamante ni mooy jaamu yàlla waaye tey la ñu war a gën a mën a julli fajar tey la ñu war a gën a mën a bàyyi caaxaan tey la ñu war a gën a mën a di dem ci jàkka yi di naafila di julli farata moo xam heure bu mu nekk waaye tey la ñu war a gën a concentré wu ci suñu julli ak def yu baax mbokk yi ndax loolu mooy résultat wu finalu koor bu fekkee ni weeru koor ñëw na ba jeex ku nekk war na dugg ci boppam ci ruqam mu làmb boppam xool ba xam avant weeru koor gi di ñëw ak fi mu nekkoon ak tey fi mu nekkoon ndax benn la bu fekkee ni benn la mu xam ne weeru koor gi ñëw na ba dem waaye li taxoon mu ñëw moom amu ci dara bu fekkee ni nag làmm nga sa bopp nga yëg ni am na lu dolleeku ci yow te loolu mooy ragal yàlla nga daal di góorgóorlu ba daal di sàmm daal di suuxat ragal yàlla googu mu daal di gën a màgg ndax nga gën a mën a jege sa borom waaye ndax nga gën a mën a déggoo ak sa borom ndax déggoo boobu mooy tax sa àdduna daal di neex déggoo boobu mooy tax lépp loo jublu mu daal di leer naññ ci yow déggoo boobu mooy tax lépp loo laal suñu borom daal la ciy jàppale ndax suñu borom wax na ci benn xadiisul kursi yi doomu aadama du dañ di jaamu yàlla di naafila def lu baax ba daal di mujj yàlla daal koy bëgg bu ko yàlla bëggee mooy nekk déggam du mën a diglooti lu neexul yàlla mooy nekk gisam du mën a xoolati lu neexul yàlla mooy nekk tànkam du mën a doxati jëm ci lu neexul yàlla mbokk yi loolu nag bokk na ci magasin bi nga xamante ni wala garage bi nga xamante ni mooy entraîner nit ki pour mu mën a am yooyu noonu lii di weeru koor dafa ñëw ngir fekk suñu jukko yu ñaaw yi nekkoon ci ñun yépp mu daal koy jële ci ñun bu ko jëlee ci ñun ñu daal di mën a set daal di sell daal di war a mën a dox nag jëm ci li nga xamante ne mooy lu neex yàlla daal di bàyyi lépp luy caaxaan bàyyi lépp luy ñaawteef bàyyi jëwante bàyyi defante lu bon bàyyi xastante bàyyi jàppal suñu mbokku jullit ci suñu xol lenn loo xamante ni lu ñaaw la mbokk yi kon ñu xam ni weeru koor ak noonu jeex na jaamu yàlla jeexul nañu góorgóorluwaat ñu tàppiwaat xol yi gën a bëggaat suñu borom subhanahu wa taala gën ko soppaat gën a tënkuwaat ci jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye diine ji di diine lislaam diine bii di diine lislaam kenn ku nekk daal ci jëlal boppam responsabilité suñu borom nee na wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda kenn ku nekk ci ñun dina ñëw wuyu suñu borom moom kenn mooy ànd kon nag kenn ku nekk ci ñun na jëlal boppam responsabilité ni muy góorgóorloo ngir àddunaam yépp daal di baax mu daal di góorgóorlu ngir daal di neexoo ak borom moom noonu mbokk yi kenn ku nekk ci ñun teg nga programme boo xamante ni moom ngay doxalee sa àddina nga la waay tegal programme bu toll noonu ngir nga mën a neexoo ak sa borom subhanahu wa taala tegal ni nga defee effort ba sa àddina nga koy lijjanti benn par benn ba mën a jàkk amal jëlal sa bopp sa responsabilité sa diine nga jàngal sa bopp nan la ñuy jullee nga jàngal sa bopp nan la ñuy wooree nga jàngal sa bopp nan la ñuy doxee di dox ba déggoog suñu borom nga daal di am
martaba jooyu yëpp sa diine yow la ko suñu borom subhanahu wa taala di laaj kon nag amal ci sa bopp sa fulla ju mat sëkk boo génnee àddina yow la suñu borom di jàkkaarloo di laaj ba nga yaakaar ne yow rek la suñu borom musa bind kon nag sa diine bu ko tayale ci kenn amal ci sa bopp sa fulla nga jàng ko xam ko am sa torsu di niital sa bopp ku la laaj nga mën koo niital bañ a ànd wala bañ a nekk ci li nga xamante ne moo xew nekk jullit boo xamante ni ku la romboon tari loola qul huwallahu ahad boo ko taree képp ku dend yow daal di rus te ci jamono boobu yaa ngi mën a dawal oto fii ba Tamba te doo taxaw yaa ngi maîtriser ci sa bopp loo xamante ni moo gën a jafee qul huwallahu ahad fuuf effort bi nga def foofu nga la waaye def ko fii mettiwul yàggul suñu borom nee na daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko jaamu yàlla googu moo ñu indi fii ci àddina buñ ko defee lépp lu ñu mën nekkaat day nekk bénéfice waaye bu ñu bàyyee jaamu yàlla suñu borom day jëfandikoo xadis boobu moo xam mooy doomu aadama bu nekkul ci li yàlla bëgg yàlla daf koy bàyyi ci li mu bëgg te li mu bëgg noonu du ko am mukk lu dul kañ dafa tourné daal di xamaat ni nekkati mbir yépp ci yàlla la jugee waaye ci yàlla lay dellu suñu borom daal di mën a ànd ak moom mbokk yi àdduna bi suñu borom moo ko moom moo koy doxal ni mu ko neexee 2020 bi muy dugg ku ci nekk amoon nga programme boo tegoon programme boobu tey suñu borom ñëw na daal di taxaw ci sa kaw programme daal di effacé wu kon nga xam ni suñu borom mooy doxal àddina bi yëpp ñu bañ a guddal dañ doon baalu àq rek ak yéen di ñaan ngeen jéggal ñu di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix ak taysir defal ñu jaamu yàlla bu ñu nangu kullu aamin wa antum bi alfi xayri wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu